Méchant Linès. Méchant Flodiflo. Il s'occupe de la salle, bien sûr. Il ne sait pas qu'à faire pour sport. Il sait pas qu'à faire pour sport. Il s'occupe du nettoyage de la salle. Le préparateur physique. Et voici Cobra. On a plein d'actions, plein d'entraînement sportif. Et je vous dis même pas le poids. 300 kilos. Oh putain. La barre se plie, mes amis. Mais Cobra ne casse pas. Ah oui. C'est Cobra Terminator. Bokki kii mooy Cobra bu écurie Pikine Mbolo juddoo Ndakaaru fii ci zone B toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar taille ba nekk 2 mètres poids bi nekk 145 kilos Cobra bu écurie Pikine Mbolo bëgg wàllu làmb dugg ci def ci ay combat yu am solo waaye Cobra bu Pikine Mbolo bëgg bi ñu bëgg cosaanam bëgg bi ñu bëgg wàllu aadaam bëgg wàllu làmb looloo waral bu mu génnee Sénégal ñëw fii ci diwaanu Suisse continuer wàllum làmbam def na lu toll ci juróom-ñetti combat Cobra bu Pikine Mbolo daan na Laman Sarr daan na kii di Modou Bamba Sarr bu Pikine daan na Lirou Diane daan dem si yàlla MC Lida bu Fass ñi ko daan ku ci mel ni Boy Naar bu Fass Cobra ñëw fii ci diwaanu Suisse di fi def wàllu làmb boole kaak métier gardiennage wàllum sécurité fii ci diwaanu Suisse kon nag mbokk yi looloo waral RDV ni mu koy defee ci saison 2 fekk si mbër bi fii ci diwaanu Suisse wan leen kan mooy Cobra bu écurie Pikine Mbolo ñi ngi koy ñaanal xéwal gu ànd ak bànneex ak tawfeex. Ici,